agence immobilière Diaspora Sopp na bi moo lay may sa actualité du jour di la wax ak foo mën a nekk ci Sénégal bëgg kër wala nga am parcelle bëgg ku la ko tabaxal wala sax sa doole matul nga bëgg ku la lebal ay parcelle nga di ko fay ndànk par ndànk mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu agence immobilière Diaspora Sopp na bi Nabi Boutique moo lay may sa actualité du jour di la wax yow mi bëgg ay produits aloe vera en qualité mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu ci écran bi. ku yaakaar ne jàpp Juan Branco ne ko ràpp ci kaso bi noonu la yombee je pense que ne xamoo ban avocat la état du Sénégal amal affaire ci fan yi nga xamante ne moom la ñu weesu gouvernement bu France dafa waxoon ne dafay porte plainte ki nga xamante ne moo di Juan Branco yóbbu ko ci kanamu yoon ginnaaw bi nga xamante ne loolu am na Juan Branco génn na ca baset wëcc jamono ji nga xamante ne moom lay waxe yow nii plainte boobu nga xamante ne moom la ko gouvernement bu France dooroon naka la Juan Branco def ba génn ci situation yooyu doon ak actuellement rumeur yi nga xamante ne moom la ñuy dégg ci avocat président du parti Pastef muy Ousmane Sonko moom lañ leen war a tënk léegi-léegi incha allahu taala ci seen actualité du jour. dama naan la njoko yong ngiropo wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi actuellement ci jamono ji nga xamante ne moom laay waxee yow nii avocat président du parti Pastef Ousmane Sonko muy Juan Branco ginnaaw bi gouvernement Sénégal dooree ci ndoddam mandat d'arrêt international ci jamono ji ñëpp xam nañ ne mi ngi ci capitalu Sénégal bi nga xamante ne moo di Dakar wala sax li gën a wóor ci information yi nga xamante ne moom la ñu mujjee yot Juan Branco mi ngi ci réew mii di Sénégal ginnaaw loolu lépp nag police ak gendarmerie wax nañ ne ñi ngi koy wër ci ruq-ruqaat yi ak gox-goxaat yi ngir xam fan la doomu français bi nekk exactement ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal ginnaaw bi nga xamante ne dugg na ci réewu Sénégal nag mën naa wax ne li ko justice bu Sénégal war a toppee lu bari la mën naa cee lim benn le fait que mu dugg ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal ci méthode boo xamante ne méthode clandestin la ñu bari ci juristes yi wax nañ ne ci jëf jooju nga xamante ne moom la Juan Branco jëf justice mën na ko ci topp ba sax teg ko ci ay daan mais nag dëgg-dëgg lan la Juan Branco jote woon ak gouvernement bu France ba ñu dóoroon plainte ci ndoddam mën naa wax ne le 13 juillet bi nga xamante ne moom la ñu weesu ci lañ ko dóoroon plainte li waraloon plainte bi nag dañoo wax ne Juan Branco dafa publier ay données yoo xamante ne ay doomi France lañ ñuy dund actuellement ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal données yooyu nag bokk na ci seen numéro de matricule seen adresse email même aussi seen numéro de téléphone ñu wax ne acte boobu nga xamante ne moom la Juan Branco def nekk na benn menace ci agent français yi nga xamante ne ñooy liggéey ci réew mii di Sénégal ginnaaw bi nga xamante ne nag mën naa wax ne justice bu France càmbar na mbir yi wax na ne li nga xamante ne moom lañ teg ci table bi wax ne moom la ñuy toppee avocat bii ni di Juan Branco doyul preuve yi aussi kenn mënu cee sukkandiku ngir ne kirtim Juan Branco di ko toppee ci yi nga xamante ne moom lañ koy waxal bu ñu fàttalikoo Juan Branco dooroon na plainte ci taabalu cour pénal international di topp njiitu réew mi nga xamante ne moo di Macky Sall ci li ñuy tuddee crime contre l'humanité ba tey itamit bokk na ci tuuma yi nga xamante ne Juan Branco mi ngi ko doon teg ci gouvernement bu Sénégal dafa wax ne dafa am benn agent technique boo xamante ne nationalité française la yore dafa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo doon xamb répression yi nga xamante ne ñoo doon dal ci kaw manifestant yi doon ñaxtu gannaaw bi nga xamante ne condamné nañu Ousmane Sonko ci lu toll ci 2 atu kaso bi nga xamante ne aussi dóor nañ ci kaw plainte li mu wax mooy plainte bi nga xamante ne moom ngeen dóor ci sama ndodd li muy tekki rek mooy preuve yi nga xamante ne moom laa def ci dossier bi ma yóbbu cour pénal international preuve boobu noonu lu dëggu la ci fàttali aussi ginnaaw bi nga xamante ne condamné nañu Ousmane Sonko ci lu toll ci 2 ans de prison manifestation yi nga xamante ne amoon na fi ci jamono jooju mënoon naa wax ne gouvernement bi dafa waxoon lu ëpp 16 personnes ñàkk nañ seen bakkan opposition bi déclaré daanaka lu ëpp 26 personnes ñàkk nañ seen bakkan ginnaaw bi nga xamante ne condamné nañ seen leader. ci jamono ji may waxee yéen nii nag ñun ñëpp ñu xamandoo ko le président du parti Pastef Ousmane Sonko jamono ji mi ngi ci prison bi spécialement fi nga xamante ne sax moo di prison bi nekk Sébikotane bu fekkee suivre ngeen ci sama TikTok même YouTube bi sax dugal naa ko muy kaddu yi nga xamante ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo ko yëkkati mu wax ne actuellement Ousmane Sonko viam mi ngi ci danger li nga xamante ne moo ko waral nag mooy médicament yi nga xamante ne moom la war a jëfandikoo ci ay kàddu moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké
dafa wax ne Macky ak Antoine ñoo téye médicament yooyu noonu dem wuti yeneen ñëw andil ko Ousmane Sonko lànk ba tëdd ci suuf ne wax ne yi nga xamante ne moom laa moomal sama boppam moom laay jëfandikoo mu nekk situation boo xamante ne nag bu compliqué la tey nag voix off du am ba tey aussi dañuy gën a xat parce que été bi daanaka mën naa ne liggéey bi daf lay occupé ba information yi sax daanaka mën naa ne ni mu war a yaatoo dëgg-dëgg du ko mën a yaatoo dans ce cas là maa ngi leen di jox dig daje ba suba incha allah ci seen beneen format bu actualité du jour.